bismillahi arrahmani irrahim assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu yëgle bi ma ngi bàyyikoo ci complexe Cheikh Ahmadul Khadim complexe Cheikh Ahmadul Khadim di daara ju mag ji Cheikh Mouhamadul Muntaqa ubbi fii ci Touba mooy am mbégte ginnaaw bu sante ñëpp di yégal mboolem waajuri donga yi ni daaray majalis yi muy jànglem xam-xam mi ñu ngi jëlaat ay donga yu yees mbind mi nag door na dañu koy wéyal ba ñaari fan ci weeru octobre képp koo xamee ni si bëgg nga cee bind sa doom man ngaa dugg ci plateforme bi ndax foofu rek la mbind mi di jaare ngir bind sa doom nag am na ñetti charte yu nu tëral benn faw ndaw li mokkal alquraanul karim ñaareel bi ay atam du weesu fukki at ak ñeent ñetteel bi day toll ci tàmbali njàngum xam-xam képp koo xamee ni sa doom matale na charte yii te nga bëgg mu njàngum majalis ci complexe Cheikh Ahmadul Khadim di nga mën a dem ci plateforme bi inscrire ko plateforme bi nag da ngay def admission.ccak.idi.sn man ngeen a wootee itam bu ngeen ci bëggee am lu leen gën a leer ci 77 465 26 05 wala 77 227 34 59 ñoo ngi sant ñëpp tey gërëm ñëpp di feddali seen kóllëre seen diggante ak waajuri donga yi te ñaanal ñëpp jàmm ak xéwal ginnaaw bu ñu séentoo ñëpp wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu